Samadiane ke bure fa fa ma te bure bi radeera te jol du ponte du du ba jafé wa wa jol du pon du du ba jafé jol sa ya barñi gara jol ne barñi xéne la fa chéri de barñi jol sa ya o wé jura nan o ha wi sa fo jëm é way fo jëm wala né mba té ma dir man kéké fo jëm fo mayu baxé men xayé fo jëm fo mayu jol sa ya jol barñi jol sa ya fé barñi jol barñi jol sa ya barñi Jol se ya barñi Asengo ra ke xibla ke Batan mu dano be brongo fayu ndaysan Jol se ya barñi Jol barñi Wa wa wu Oh Samane yande eh te jol bu ponte du ba jaxé